بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله آمن رسول ما أنزل إليه من ربه والصلاة والسلام على أفضل الخلق طرا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام السلام عليكم ورحمة الله. ñu ngi sant yàlla ci dellusiwaat ci darsu bi muy jotaayu daara ji di ñaan guddi gi ñu bàyyeekoo ak lim lambo ci ay mbóot ak yi ci daje yal na yàlla mangal ñu yiw yu ci nekk yépp defal ko mboolem julit tam jig ñu te jëriñoo ko mu ànd ak yoon ànd ak gëm yàlla ànd ak ngërëmam ndax guddi la woon bu rëy tombe guddi gu rëy ndax laylatul qadri guddi gu rëy la tombe guddi ajuma it nag tey ñuy waxtaanee gëm yàlla lenn ci ay aaya ak ay ahadis bokk na ci aayaat yi waaye ñu xam ne gëm yàlla wax la ak jëf day dolleeku day wàññeeku it léeg-léeg mu ñàkk a nekk it ci kenn su boobaa kooka yéefar lay tudd ki ko am it ak ngëmam day yokku kazalika day wàññeeku yàllaa ngi wax ne li yasdaadu imaanan maa imaanihim kon loolu dalil la rek buy wone ne gëm dana yokku ñu ngi leen di woon ay kaawteef di jàng ci ñoom aaya yi ngir ñu dolleeku ak ngëm ca seen ngëm ga feneen mu ne wa zidnaahum huddan ñu dolli leen it ak njub kon léeg-léeg waxtaane yàlla dana dolli ak njub feneen mu ne wa yazidullahu lazina ihtadaw wala ihtadu hudan yàlla dolli yàlla dana dolli ñi nga xam ne njub nañ ak njub kon ñaar ñooñu tegtal la buy wone ne jamono ju nekk waa ji war na di wut lu ko dolli muy gëm te ni ngay gën a dolleekoo ngëm rek sag njub di gën a dolleeku feneen mu ne wala zina ihtadaw zaadahum huda wa ataahum taqwaahum gaa yi nga xam ne jub nañu yàlla dana dolli seen njub ci yow Muhammad su seen njub dollee ko nag ñu daldi leen walla mu daldi leen dikkee ab ragal yàlla gis nga état bi kon waa ji day gëm jub doore hegg ci taxwa kon ngëm lii tax ñu xam ne waa ji gëm na day jub njubam googa nag lim koy andil mooy taqwa di ragal yàlla feneen mu ne wa yasdaadu lazina amanu imaanan dana dolleeku kañ ñi nga xam ne gëm nañu ak gëm yàlla fale mu ne ayukum zaadatu haasi imaanan fa ama lazina amanu fa zaadatum imaanan léeg-léeg yonent bi jataay
wala léeg-léeg nga dem ci jotaay yàlla ne ana wax ji ana xew-xew bii ana mbir mii kan ci yéen la dolli ak ngëm gaa yi nga xam ne de ñoom gëm nañu ma dolli na leen ngëm kon dëgg-dëgg soo seetloo ci alquran bëri na fu yàlla andi ay aaya yu mel nii feneen mu ne wa ma zaadahum ila imanan wa tasliman dafa njëkk wax ne faqsawhum fa zaadahum imanan ragal nañu leen mu dolli leen ak ngëm fii mu ne dolliwu leen lu dul gëm yàlla ak gën a jëbbal sa bopp borom bi tabaraka wa taala nga dem ci hadis mu faram-fàcce leen ci yii ñu la doon wax yonent mu ngi wax ci bëgg yàlla ak bañ ci yàlla maanaam bëgg ci yàlla ak bañ ci yàlla parce que meññetu liimaan la liimaan su dee garab la meññetam daf la war a yóbbee ci bëgg ci yàlla waaye bañ ci yàlla Omar ibnul Aziz dafa bind ku ñuy wax Adiyu ibnu Adi mu ne inna lil imaani faraida wa shara'iya gëm dafa am ay farata am ay yoon wa huduudan wa sunnanan am ay frontière yoo xam ne ku ko jéggi dem ci lu araam ak ay sunna fa man istakmalaha képp ku matal yooyu ñu la wax istakmalal iman sa gëm yàlla mat wa man lam yastakmila ku ko matalul lam yastakmilal iman ak ngëmam matut mu ne fa in ais su dee dund naa fa sa unabbiukum ha dinaa leen ko solo maanaam danaa leen ko waxal lakum ñeel leen hatta ta'malu biha ba ngeen jëfee ko wa in amut suma dee nag fa ma ana ala suhbatikum déet man may àndaaleeg yéen bi harisin ci lees di xëree mu ne walakin liyatma'inna qalbi loola Seydina Ibrahima moo ko waxoon dama bëgg nga won ma ni ngay rey ak ni ngay dundalee Ibrahima yow da nga gëmut ne man may rey may dundal wala man naa ko kañ waaye li yatma'inna ngir mu dal qalbi sama xol loolu la Ibrahima waxoon Muaas ibnu Jabal moom mu ne ajlis bina nu'min saatan yonent toogaaleel ak ñun waxtu wala boog toogaaleel ak ñun ndax ñu gëm benn instant wala boog benn saa ibnu Mas'ud moom li mu wax moom daf ne al yaqiinu al imaanu kulluhu yaqiin mooy gëm goo xam ne dafa ànd ak hóolu mu ne mooy gëm lépp nee na yaqiin ki nga xam ne am na yaqiin maanaam dëggu na gëmam dëggu na ñu ne ko mu ne mooy ki gëm lépp wàññi dara ci yàlla ji moom lépp la gëm ibnu Mas'ud loolu la wax ibnu Omar moom leen laa yabluqul abdu haqiqatal taqwa hatta yadda mahaka fi sadri jaam bii du yegg ci dëgg gëm yàlla ndare bu liy xokk ci xolam bi li dawut yàlla tey xokk ci xolam bi
fafaa génn fa ilaa rek du yegg ci dëgg gëm yàlla. ibnu Mas'ud moom xawma ibnu Omar loolu la wax. Mujaahid moom dafa wax ne shara'a lakum min allazina awsaynaaka ya Muhammad wa iyaahu diinan waahidan, yoonal nañ ci yéen ci lu tukkee ci diine bi yàlla ñu dënk la yow Muhammad ak ñoom diine joo xam ne benn diine la, waaye diine joo xam ne kii dayaw fi kale aw fële, kii wax lii kale wax la le, kii gëm lii kale gëm la le, nee na dënkuñ la loolu yow Muhammad. Ibnu Abbas moom mi nga xam ne moom la yonent bi waxoon mooy poètu xeetu yonent yàlla Muhammad, moom lii la wax shir'atan wa minhajan, yoon ak sunna, maanaam ne ci yoon wi xocc rek roy ci yonent bi, moom loolu la wax moom. nee na lii mooy ngëm yàlla. gëm yàlla ci waa ji dëgg-dëgg mooy jub xocc roy yonent yàlla Muhammad. moo tax Baye moom loolu la wax isa saara xayru naasi surtout waraaw fa in àlla yow man fal masiru bayit, man su yonent doxee rek maa ngi ci ginnaawam, su taxawee du ma buuse meetar, mooy li Ibnu Abbas wax. baabu duaaukum imaanukum li qawli qul wa ma yaba'u bikum rabbi lawla duaaukum. yonent dafa wax ne neel mbir mi du diis ci yéen, li yàlla gàll ci seen loos yi du diis ci yéen su ndax seen ak gëm. duwaa foofu ngëm yàlla la ci jublu. kon ndekete yoo waa ji su gëmee yàlla rek amul luy diis ci moom ci diine ji. diine jooju nag yonent nee na buniyal islaam ala xamsin shahadatu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakati wa sawmi ramadan wa hajjul bayt liman istata ilayhi sabila. tabax nañ islaam ci ñeenti kenu, maanaam ñeenti poto ñoo téye islaam. yàlla kenn la, moom lañ war a jaamu, muhammad mooy ab yonentam. taxawal julli juróom, génne azaka, or weeri koor, aji màkka benn yoon ci sa dund. yàllaa ngi wax ci alquran laysal birra an tuwalu wujuhakum qibala almasriqi wal maghribi walakin al birra man amana billahi wa yawmil axir. ak mbaax dëgg-dëgg dawul rek di julli jublu penku wala sow, dëgg-dëgg mbaax du lool kese julli rek, yàlla nee na loolu rek du mbaax. ñu ne ko yàlla de yaa moom sa diine, yaa moom say jaam, ana lan mooy mbaax dëgg-dëgg? mu ne mooy man amana billahi, waaye mbaax daal mooy ki gëm yàlla, wal yawmil axir ak bés penc, wa malaikati ak malaakami, wal kitaabi ak téere, wa nabiina ak yonent yi, wa aatal maala allahu bii di joxe lu mu gën a bëgg. bi ngay génne 5000 bi yaa ko gën a soxla di ko joxe. wa aatal maala bi ngay joxe béy bi yaa ko gën a bëgg. bi ngay joxe ñam bi yaa ko gën a bëgg ki nga koy jox. loolu mooy wa aatal maala allahu bii di joxe li nga am te fekk yaa ko gën a bëgg. zil qurba say jege ñaale, wal yataama ak orphelin yi mooy jirim yi, wal masaakiini ak ñi am waaye li ñu am dafa bëriwut, seen loxo jotut seen ginnaaw, mooy ki am añ te amul ndékki. wa ibni sabil ak ki nga xam ne mooy doomu yoon, mooy tumaranke, ñu naan ko immigré. wa saa'iliina ak ñi nga xam ne fa ñoo amul dara booy yelwaan, mooy fuqaraaw yi. wa fi riqaabi ak jaam yi. wa aqaama salaat mu julli yi juróom. wa ata zakat joxe azaka. wal muufuuna bi ahdiim ak ñi nga xam ne duñ fausser rendez-vous, suñ la joxee rendez-vous moom net isa ahadu suñ dëlee. wa saabiriina ak ñi nga xam ne fa ñuy muñ fil basaa i su méttee. wa daraa i
ak suñ loroo waynal ba si ak waxtu woo xamante aw tiis wàcc na ulaayka ñooñu alazina ñooy ñi nga xam ne saddaqu ñoo dëggu ñoom la seen gëm yàlla dëggu wa ulaayka ñooñu humul muttaquuna ñooy ñi ma ragal ñi am taqwaa ngi noonu yàlla waxate na de wa qawluhu qad aflaha almuminin texe na ñi ma gëm kon nee na lii mooy mbaax waaye du nag di julli rek guddeeg bëccëg jublu sowu wala nga jublu penku loolu kese du mbaax yii mu la limal ñooy ak mbaax kon góorgóorlu bu nekk ci jafewut lu oyof la jële nañ ci nabi yi mu ne ci yonent bi mu ne al imaanu bid'un wa sittuna shubatan wala yaaw shubatun min al iman gëm dañ ko xaaj dañ ko diviser juróom benn fukk ak juróom ñaar mu ne kersa benn xaaj la ci loolu la yonent bi wax ci beneen hadis yonent bi ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaani wa yaddihi original julit kon ndeketewoo am na julit sinwaa ak julit boo nga xam ne mooy dëgg-dëgg julit ñu ne ko mooy kan mu ne mooy ki nga xam ne loxoom wii du ci lor kenn julit ñu mucc nañ ci ayu loxoom mucc ci ayu làmmiñam ne ne kii mooy original julit sooy wër julit waa jaa ngi noonu mu ne wal muhaajir bàyyi dolli ci ne mooy ki nga xam ne non seulement gars yi mucc nañ ci ayu loxoom ak ayu làmmiñam waaye jëriñ na leen ci loxoom ak làmmiñam bàyyi loolu la ci yokk baax na jë roof yàqut jën yàqut ginaar it da nga wax ci bu baax a baax ñu ne ko yonent bi dolli ñu mu ne wal muhaajiru man haajara ma nahaa Allaahu anhu gàddaay daal mooy ki gàddaay li yàlla tere waaye gàddaay naa gars yi parce que seen haal neexut ma tegoo ko fen nga gàddaay yonent nee na li yàlla tere gars yi fa ñuy naan nga gàddaay leen gars yi fa ñuy njaalo nga gàddaay leen ay jowkat lañ nga gàddaay leen ay mandikat lañ nga gàddaay leen ay sàcc lañ nga gàddaay leen yonent nee na loolu mooy gàddaay ak yu bon yi mel noonu mu ngoog yonent bi ne ci beneen hadis foofu nag mu ngi wax ci lele ñam gaa yi def nañ ko lu bari nag ci koor gi yëkk yi bari nañ waaye su continué woon ak a baax day dugal nit ajana day taxit dootoo xiif dootoo ñàkk lekk goo neex xoolal rek koor gi nga koy def bët bu set da nga gën a am lu neex bët bu set xiwal gën a ñëw moo na soo wéyoon ci yeneen weer yi noonu la yeneen weer yi soo ko wéyaloon noonu la ndax waa ji fekk mu ngi ji lam ji lay góob mbéyam noor am na mbéy du nawet kese noor ak nawet la sooy jàpp ci teen bi léegi ngay am soo ko béyee nawet am ko moom tamaate soo ko béyee noor am ko gerte it soo ko béyee noor am ko soo ko béyee nawet am ko noonu it nag kiy joxe ñam saa su nekk dana ko am yonentu ne benn waaye dafa ñëw ci moom na ko dama bëgg wax nga wax ma islam bi gën ci islam yi xam nga gars yi ñoom lu ne lañ noonu laaj islam bi gën ci islam yi laa bëgg nga waxal ma yow yonent bi jàpp fulaam yonentu ko ne ko tut imu taama wa taqra'u salaama ala man arafta wa man lam taarif del lele del joxe ñam del yëkkal gaa yi ñuy lekk tey nuyoo koo xam ak koo xamut di nuyu koo xam ak koo xamut nee na lii mooy islam bi gën xoolal waa ji fi mu ko kal rek moom yonent bi ak fa li waa ji yaakaar ne loolu la koy wax ak li mu ko tegal del joxe ñam tey nuyu koo xam ak koo xamut lii mooy islam bi gën kon mbir mi léeg-léeg ci benn code lañ koy def rek yow mun nga laal fii laal fële laal fa ndeketoo ñaari sifur nga doon laal rek muy ok
wala appel bi dem. kon gaa yi liñ doon def ci koor gi nañ ko wéyal l'islam bi gën mooy loolu rek ko waaye yëkk yi na continuer ci yeneen weer yi kori beeg digi beeg tabaski beeg tamxarit beeg da nga ko boo koor dellusiwaat du ngeen ko ñàkk mukk gis nga alaxira yonent nee na benn waay day bugg dugg ajana yàlla ne ko roppuñe ca biti déet yàlla man atte nañ ma di gars yi réglé nañ ma ajana laa war a dem déedéet bés sangam ci dëkk sangam maa xiif ñëw ci yow ne la may ma lekk nga xañ ma ko ne ma sarax ba yegg na ayow yàlla waaw xanaa xamoon ne Moodu Nduur ca Banduulu bés ñëw na ci yow ne la may ma lekk nga xañ ko ko xamoon ne soo ko joxoon mu lekk man nga jox ma lekk aja safara tukkal feneen yónente wax ci hadiis ne képp ku leel ab nit ba mu regg walla nga jox ko ndox mu naan ba mandi moo tax léegi-léeg ngay gis ci xew-xew yi màggal yeeg gàmmo yi gars yi di joxe lekk yeeg naan yi soo demee Makka it ñu ngay joxe lekk yeeg naan ya am na ñoo xam ne utuñ ci màggal ak gàmmo toujours ñu ngi joxe lekk ak naan ne nag ku jox nit mu naan fii ci àdduna ba mandi man danaa la jox ca biir ajana nga naan ba mandi xamu ku ñàkk fayda dugg biir ajana yàlla di la génnewaat safara kay la ñuy dugg di génn kon ndeketewoo may ndox rek yóbbu nit ajana mu ne ku leel nit moom regg jox ko mu lekk ba suur yàlla boo ca boole ataaya ak boisson ak jus nag yàlla nee na dinaa la leel ca ñamu ajana ya kon ndeketewoo 6 day yóbbu nit safara yàllaa ko wax malaaka yi ñoo ñëw ci waa safara leen maa salakakum fi saqara waaye yéen lu leen dugal safara ñu ne ñu ne daawuñ julli ñàkk a julli day yóbbu nit safara kon ñun dañoo weddi rek lañ fi nekk woon gëmuñ yàlla kon kéefar day yóbbu nit safara ñun ci mumbaay lañ newoon rek suñ jógee ci guitare yi ñu ngi ca baal bale ñu ngi ca concert bale ñu ngi ne ñun mumbaay rek lañ toppoon ñu ngi ca lamba jale ñun kii rek yaataa yumbe rek lañ nekkoon dagara wale loolu moo ñu dugal safara ñeneen ñi ne ñun dañoo siisoon daawuñ joxe ñam kon gis nga tudd nañ ñeent ñàkk a julli weddi yàlla xuus ci ay caaxaan ñàkk a lele ñam day yóbbu nit safara Ousseynou al Muallim moom lañ koy tudd moom lañ koy wooyee Ousseynou instituteur bi nee na dafa waxtaan ku ñu wax Qataadatu mu jële ci Anas mu jëlee ci yonent bi mu ne laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsihi kenn ci yéen ñii du gëm yàlla mukk bata mu bëggalee mbokkam li mu bëggal boppam am ganaar gu ñu saaf xar mu ñu mis wi ku ne bëggu na ko fekk bëggaloo ko sa mbokkam julit nag sa gëm yàlla matut ku ne bëgg na am xaalis bëgg na am place bëgg na am diplôme bëgg na am doom joo baax bëgg naa kër goo rafet bëgg na oto boo rafet bëgg na yére yu rafet fekk bëggaloo ko sa mbokkam jullit rek gëmuloo lii la yonente wax li nga bëggal sa bopp fekk bëggaloo ko sa mbokk rek gëmuloo yàlla ci beneen hadis foofu nag ci yonent lay wax nee na fa wallazi nafsi bi yaddi laa yuminu ahadukum hatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi feneen mu ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmaina hadis boobu ñu ngi ko jëlee ci Anas nee naa la moo doon bokk néegu yonent bi bokkuloo nag bokk néeg yi nga xam ne nag soo ñëwee mu xaw a yaakaar ci yow dara ne la sëñ baa ngi ci biir soo xawee kii nag mu ne la sëñ bi daa fatu na wala dafa jàpp moom melu doon noonu Anas moomu moo ne yonent bi nee na kenn ci ñun nit ñi ak jinne yi gëm yàllaam du mat ndare yonent gënal ko baayam gënal ko ay doomam gënal ko nit ñi ñëpp gënal ko boppam rasulu awlaa yonent moo gën a xëy ci ñun di suñ bakkan yi loolu lay wax ci alxuraan yonent ci boppam it waxaat lii
moo tax Omar ibnul Xataab bi mu ñëwee ci yonent bi ne ko anta bi nafsi xaw ma anta bi waalidi wa awlaadi yaa ma gënal samay doom yaa ma gënal sama papa mu ne ko des na de mu dem dellusiwaat bi yonent bi waxee addis bi nag ne kenn ci yéen du gëm yàlla ndare ma gënal ko boppam. Omar ibnul Xataab dellusiwaat ne ko yaa ma gënal sama bopp yaa ma gënal sama baay yaa ma gënal samay doom yaa ma gënal nit ñi yëpp mu ne ko al aana yaa Omar yaa ngi door a gëm yàlla. kon gëm yàllaa ngi noonu ndax yonent suñu gënalul suñu bopp ak suñuy doom yi suñ ne yee ñu bàyyi la yonent waxoon dem ci doom yi bàyyi suñ ne ak yaay yi ñu bàyyi la yonent wax dem ci li yaay yi waxoon te yónni wuñu yaay yeeg bàyyi ci ñun yónni wuñu doom yeeg soxna yi ci ñun ñan lañ yónni ci ñun yonent yàlla Muhammad moo tax ña gëmoon toppoon ko muy saaba ya ñii bàyyi nañ seen i ndey ñii bàyyi nañ seen i baay ñii tas seen i sëy ñii bàyyi seen i doom ñii bàyyi seen i jëkkër parce que ay yéefar lañ ñu topp yonent yàlla Muhammad yàlla gërëm leen ñu tedd àdduna ak alaaxira ànd ak moom dugg àjjana lii mooy gëm yàlla arrangement amu ci. kon nii la ko yàlla bëggee ci beneen hadis yonent nee na ayatul imaani hubbul ansaari wa ayatul nifaaqi buxdul ansaari loolu beneen affaire la de nee na mandargaam gëm yàlla mooy bëgg chrétien yi maanaam mandargaam gëm yàlla mu ne mandargaam naafeq mooy nga bañ chrétien yi dañ dimbal islam bu yàgg ba islam sonne yàlla soxlawul xaajoo ci diggante diine yi xam naa hadis bu raar la boo xam ne ñu bari duñ koy dëgg ci Anas lañ ko jëlee ba léegi Abul Walid moo waxtaan ku ñu wax Shuba mu ne Abdullahi bun Jubayr wala Jabrin dëgg na ci Anas mu ne yonent bi nee na mandargaam gëm yàlla mooy bëgg nasaraan yi mandargaam naafeq mooy bañ nasaraan yi keroog bi yonentu oote ca Makka ay baayam weddi ko wala boog ay baay taxam ay mbokkam weddi ko dafa am benn waay mu ñëw ci yonent di ko tawat méttit yi nga xam ne mu ngi koy dal yonent dal seen kaw ne leen xeet yi leen fi jiitu woon am na ci ñoo xam ne bañ gémmee yàlla dañ leen a xànc mooy yeew fii buum takk ko ci ab fas wala ci gëlëm daq bi ma aw ni daq bi ma aw nii te terewul ba ba ñuy dee ñu ngay gëm ne yàlla kenn la yàllaa yónni seen ab yonent def nañ ko benn jigéen ca Makka nii lañ ko reyee am na ci koo xam ne xeej lañ ko jam weddil yàlla saagaal Muhammad mu ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñu jam ko xeej ci jumbax bi mu wàcc ci payam mu dem alaxira waa kër Ali Yaaser safara lañ taal moom doqal ñu woo ko ne ko weddil yàlla xasal Muhammad mu seede baati seede yi dëggal yonent yàlla Muhammad ñu dugal ci safara mu dee soxna si ñëw ñu ne ko weddil yàlla saagal yonent yàlla Muhammad mu ne maa ngi seede ne yàlla kenn la moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko soo ko weddi ñu def la ñu def sa jëkkër mu seede laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñu jël dugal ci safara doom ji ñëw ñu ne ko gis nga ni ñu def sa bay def ko sa yaay ji soo weddiwul Muhammad xaw ma saagawul Muhammad weddi yàlla ñu dugal la ci biir mu weddi yàlla saaga Muhammad ñu bàyyi ko mu ñëw ci yonent bi julit ñi taxaw ne ko Muhammad kii fala saaga weddi yàlla yàlla wàcc alxuraan ne ne mu ngay wax loola waaye pour bañ a mucc la pour mucc la waaye xol ba yàlla rek moo ci nekk setal ko doomu Yaasir yonent ne maa ngi leen di seede ne kii man rek la gëm maag yonent yàlla maag yàlla kon mbir maa ngi noonu
keroog ba mu méttee ba métti Ousmane Bun Affan ci délégation bi ñëwoon fii ci Afrique Éthiopie ci la bokkoon ñu fekk fa benn labe bu ñuy wax Najaasi moo leen fat fa lañ nekk ay at lañ fa nekk ay at mën naa ne def nañ fa ñaari at wala ñetti at Omar ibnul Xataab dugg ci islam ñu dëgg na Omar dugg na ci islam ñu ne kon nañ dellu Makka mbir ma dina oyof ndax jàmbaar la xeexkat la kenn ñemewu ko ñu del siwaat mbir ma gën a takkarnaase yonent yebalaat leen ñu delluwaat jël siwaat fii Afrique kon islam yàgg na Afrique de Afrique yàgg naa fat julit waaye ci chrétien yi fa lañ nekk ba yonent def Makka 13 ans gàddaay dem Medina ñu door a jóge Éthiopie fekk ko Médine am na benn délégation boo xam ne ay chrétien lañ fekk nañ yonent Médine mu dalal leen ca jàkkaam ja seen heure prière jot mu bàyyi leen ñu def seen mees ca biir jàkka ja di julit ñi def nañ ko ak chrétiens yi kon nañ masla ak ñoom fekk jéemu ñoo xeex ak ñun nañu islam du fi am moo tax yàlla ne aayewuma leen juif chrétien majuus yi nga xam ne xeexuñ leen génneewuñ leen yàqaluñ leen seen jaamu yàlla pour ngeen am ak ñoom relation bu rafet dara newu ci bokk yi ci yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne te jamono ji muy wax lii te foofu la ñuy tëjee mbooloo mu bëri ci saaba yi ñu ngi ko wër mu ne leen bàyyiwuni allah an lan tusriku billah shay'an maa ngi sàkku ci yéen ngeen jaayanteeg man ne du ngeen bokkaaleeg yàlla lenn yéen jullit ñi wala tasriqu te du ngeen sàcc wala tazanu te du ngeen njaalo wala taqtulu awlaadakum te du ngeen rey seen doom yi jigéen yi ngir ragal xiif wala ngir ragal leneen du ngeen rey seen doom yi rek ngir ragal xiif wala ragal leneen loolu nag mu ngi am tey jigéen ñaa ngi koy def islaam nangu na nga sorel sag njur waaye nanguwul nga arrêté sag njur soo ko defee rek yaa ngi rey sa doom bu njëkk dañ doon jur di rey parce que amuñoon bagage yooyu léegi nag bagage yi am na da ngay arrêté sa njur su dee nag yow njur gi da lay andil problème docteur moo la ko wax soo juratee mën nga cee dee islam may na la nga arrêté sa njur léeg-léeg ndaw si feebar boo xam ne opéré nañ ko maanaam di césarienne la def door a am doom defaat ko docteur yi ne ko soo ëlbatiwul sa butit ak njur gi mën nga cee dee wala mën nga cee loru islam may na la nga arrêté ko ku dul kooku mayuñ ko soo rewante njur gi mooy nef gi may nañ ko ndax nef mën na la andil feebar andil doom yi problème économiquement mun na la andil problème kon nag nga soril ko ba ñuy soree ñaari at wala ñetti at wala la nga attan dara newu ci mu ne bu leen rey wala taqtulu awlaadakum bu leen rey seen doom yi na ngeen jaayante ma ak loolu encore wala taatu bi buhtaanin bu leen handi benn mboosóor taftaruuna bayna aydikum wa arjulakum boo xam ne di ngeen ko def seen kanam wala seen ginnaaw wala taasu fi maarufin bu leen mooy loo baax luñ santaane bu leen ko mooy nekk leen ci seen kémtu lay kattan fa man wafa minkum képp koo xam ne matal na yii ma wax fa ajruhu alallaahi yàlla yor payam kenn mëntatee mu feew wa man asaaba min zalika shay'an yii ñu leen tere képp koo xam ne mooy na ci tarxis na bu def ko fa uqiba fi dunya yàlla dina ko mbugal ci àdduna fa huwa kafaratun lahu loolu mooy kafaara mbugal googu mooy kafaara ñaawte ba mu def wa man asaaba min zalika shay'an képp koo xamante ne nii jot na ci loolu jot na cee def aslëf suma satarawu laaw yàlla suturaal ko bu kenn xamul ko fa huwa ilallaahi moom ci yàlla lay dellu su dee insha afa su neexee jéggal anu ci moom su ko neexee mu jéggal ko wa insha aqabahu su ko neexee nag mu dóor ko mbugal ko ba mu xam ne yàlla du moroomu kenn kon gaa ñi gëm yàllaa ngi noonu defe naa liñ ci mos day na tàndarma ak ndogu
ñu ñaan yàlla yàlla xiir ñu ci boppam boole ñu ci ñi nga xam ne mos nañ caf ko gëm yàlla dëgg-dëgg waaye gëm yàlla it jëriñ na leen ci zahir ak ci baatin yàlla defal leen sutura biir ak biti faj aajo yi may ñu wér ci barke yonent yàlla Muhammad barke alquranul karim barke laylatul qadr bi ñu bàyyee ko barke weeru koor barke allahumma salli ala sayyidina muhammadin kullu amin wa antum bi xayrin aquku fihim la idris tura la saniyu